sëñ Mor Diouf Jatti li nga wax léegi sëñ Tuubaa da koo yónni mu génn daje Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yónni sëñ Mor Diouf Jatti dem doxi yónni Cheikh Ibrahima Fall ba noppi wàññiku door a ñëw dem doxi bopp sëñ bi xaw a yàgg bu ñëwee sëñ bi ne ko Mor Diouf yow de daa mel ni xaw ngaa yàgg mu ne ko damaa daje Cheikh Ibrahima Fall mu yónni ma mu ne ko baa dem nga mu ne ko waaw damaa dem doxi ko ba noppi door a ñëw mu ne Ibrahima Fall de noonu lay def ndab lu ma duy rek mbëgg ko fel nga xam ne nattukaay googu muy natt ci xam gi mu xam diggante ni noonu sëñ Tuubaa moo waxoon ne sama njëlbeen bu ma kenn doon xam Ibra Fall xam ma sama mujj bu ma kenn doon xam Issa Diène xam ma kii danaa wax sama mag ju baax ji kii di wax sama rakk ju baax ji ba tey sëñ Tuubaa jël taawub sëñ Issa Diène denc loo ko doon Cheikh Ibrahima Fall kon loolu am na lu mu demee ak jaxasoo goo xam ne nekk na ca waxuma ca mbiri démb yàgg naa relation boobu it la Cheikh Ibrahima Fall amoon ak mboolem mag ñi ne ko xool sëñ ma paate Amar sëñ ma paate ku doy waar la woon maa gis waaw sëñ ma paate maa gis sëñ Tuubaa bind kataballahu tabaraka wa taala anna paate Amar jaalahu llah min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsunun nee na yàlla bind fa lawhul mahfuus ne paate Amar mii bokk na ci ñu du tiit yowmal xiyaam du yàq laa xawfun alayhim wala hum yaxsunun paate Amar du tiit du yàq te sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee buy ñëw pénc ma ku yàkkam ci teg ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool toog na ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Bamba sëñ bi di war xel lib kaas jox sëñ paate Amar na ko rasulullahi la ko jox yëkk jox Cheikh Ibrahima Fall la ko jox kaasu ataay na ko Ibrahima Fall rasulullahi la ko jox na ko jox ko paate Amar mi mbokkam te xool kii lam junjoon buy ñëw nga defee ne rasulullahi ak kii lim joxañaat na jox ko Ibrahima Fall jox ko paate Amar mi mbokkam xool googu dégg te sëñ paate Amar toog na sëñ bi ne paate Amar mi wàllu yu la mu jóg ferontlaay ci jaww ji na ko ma war maale ko kaddu gi nga wax maanaam dëggale ko sa kaddu rek ci wilaya boobu di ferontlaay jaww te lépp ci tooga lépp waaw moom ëpp nañu daal kon noonu mel maanaam pour ñu xam ne sëñ bi duñu ci booy mag ñi rek noonu ñu mel man mag ñi sax ëpp nañu te gis nga noonu mag ñi meloon ci digganteem ak sëriñ bi kenn koo tànn tey ñi gën a bari xam-xam ñi gën a rëy ëpp cër defe naa xam nga dégg nga Banda Sow Bando Cheikh Ibrahima Fall da koy xool Cheikh Ibrahima Fall da koy xool ba yàgg mu ne ko doom foo nekkoon ba toll fii mu ne ko xanaa root ndaay tuubaay rek mu ne ko moo xamoon féete woo ko di ko root ndax tànk bu mu teg yëkkati bal tàkk ci aras mooy xàmmee gi mu xàmmee ci biir yëf yi maanaam kenn ku ne Cheikh Ibrahima Fall dafa xàmmee mbir mi ne ci biir ni muy xamee sa mbir ak ni muy jaxasoo ci yow dafa nekkoon koo xam dama la wax ne la dafa ñëw def benn réforme sociale la indi woon pour jekkalu toogin rek moo taxoon tey mënoo am benn digganteem ak kenn ci ñoom ndax lii ñu jël seen xalima yi bind ko ci moom ci nga koy xam nga tey la sëtam boobu doon wax ne antal murid li abdullahi ahmadana albaki man siitu xasaxa fi jusor wa fayta bi la addi mét waa ànd ala mulasima sidqi fi seen wa fi jayer yaay muritu Serigne Touba bu wér bi yow Cheikh Ibrahima Fall matale nga coloré nga jaayante woon moom aussi taxoo ak dëggal ci lu nëbb ak ci lu feeñ kon lu tax loolu am ki koy tekki mooy yaa joxe lépp lan la àllarba Cheikh Ibrahima Fall sikkiru ilaahi la sax yéen loolu liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàggal ko Cheikh Ibrahima Fall lim def ma see su koo def te kenn du ko def ba addunay tukki neel billaahi Cheikh Ibrahima Fall am nga lu kenn amul te jëf nga lu kenn jëful te gis nga lu kenn gisul ci diine Cheikh Ibrahima Fall ci diine